damay seetlu ne entrepreneur yi dañuy faral di soofantal ñett yi bi jiitu mooy dinañ la jaay benn produit waaye duñu xool lépp li nga xamante ne moo wër produit bi ñaareel bi mooy tey mun lañ la jaay qualité suba ñu jaay la loo xamante ne ñoom ci seen bopp xam nañ ne qualité bi ci war nekku si wala ñetteel bi mooy dañu lay jéem a forcer produit bi te duñu sax jéem a xam ndax yow am nga si soxla am déet. salaamaaleykum maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro tey jii nii boo demoon jënd loo xamante ne dañ koy lekk ñu tegal la plat boo xamante ne plat bi rafet na waaye boo gestoo gis ne lépp li wër plat bi nekk na loo xamante ne dafa tilim wala boo xoolee waañ bi tamit dafa tilim kon su boobaa sa xel du dal ci plat bi nga xamante ne war nga ko lekk ni mu nekkee ci plat wu restaurant bi noonu la nekkee ci mbir yépp client bi saa bu ñëwee jub si ci yow fekk xamagu la day am xel ñaar ndax kii mën naa ko wóolu wala ndax kii mënuma ko wóolu kon yow boo nekkee di jaay danga war a xool lépp mel ni yow yaay client bi danga war a taxawaat xool sa marchandise xool bërëb bi nga xamante ne foofu nga nekk di jaay ndax bërëb bii nii man su ma nekkoon client ñëw gis ko pour la première fois ndax sama xel dina dal wala ndax dinaa am xel ñaar si est-ce que kii li muy wax xam na ko wala est-ce que kii li muy def mën na ko kon doo seet rek produit bi dangay seet lépp li nga xamante ne moo wër produit bi ba nga xamante ne dafay mel ni yow yaay njëkk xalaat client bi lan la mun a xalaat ne war na nekk problème nga faj ko ba client bi bu ñëwee moom xelam day dal ndaxte lépp li nga ko won dal na xelam beneen bi mooy boo nekkee di jaay ay produit mu leer la ne am na benn produit boo xamante ne dese na laa wóor est-ce que produit bi baax na wala produit bi baaxul wala tey def nga produit boo xamante ne danga ci kontaan xam nga ne vraiment fii moom qualité bi yépp ngi ci ëllëg nga def produit boo xamante ne xam nga ne produit bi nga def tey ak produit bi nga def démb qualité bi bokkul loolu boo ko defee rek dafay andi loo xamante ne client bi dootu la wóolu te am client bu la wóolu dafa nekk loo xamante ne dafa jafe kon loolooy loo xamante ne danga ko war a sàmm bu baax a baax kon booy jaay doone rek garaawul ndaxte yow lépp li nga xamante ne mu ngi jóge ci yow di dem ci client bi nekkul ne rax client bi bu dee xam na wala client bi xamul dafa war a nekk loo xamante ne yow yaa ngi koy nattee ci sa bopp yow yaa war a bañ def produit boo xamante ne qualité bi day baax tey ba pare suba qualité bi bu baax donc boobooy ñaareel bi may gis ne ñu bari duñ ko sóoraale ñetteel bi mooy client bi bu ñëwee balaa nga koy jéem a forcer benn produit dangay waxtaan ak client bi ba client bi mu leer ko ne yow xam nga dëggantaan li nga xamante ne mu ngi koy dund wala li muy daj ci problème bi mu am boo demee ci waxtaanu problème bi ak client bi day dem ba ne ci dëgg-dëgg kii xam na li may dund bu baax a baax kon su boobaa booy ñëw di jaay produit bi day nekk loo xamante ne day naturel day nekk loo xamante ne day yomb parce que looloo mujjee ci njaay bi client bi dina jàpp ne yow dëggantaan xam nga li muy dund xam nga problème yi nga xamante ne mu ngi siy jaar maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ba dimanche prochain incha allah.